alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ma assalamu ala ashrafil mursalin nabina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. mbokk yi ci yàlla macha allah yàlla na borom bi subhanahu wa taala nangul ñu suñu koor ñun ñëpp, jégal suñuy bàkkaar ñun ñëpp, sàmm ñu fi dunya wal uxra zahiran wa batinan. yàlla na yàlla may tan may wér ñëpp ñu feebar macha allah. yàlla nangul ñu suñu julli suñuy koor yi ak suñu macha allah ibadat yëpp. mbokk yi yàlla na yàlla booleen ca waa aljanna neel amin. yàlla na ñu dugg ñun ñëpp aljanna yawmal qiyaama bi xayri xisaabin wala iqaabin wala azab. yàlla na yàlla yombalal ñu kenn ku nekk ci ñun ci bàmmeelam macha allah mu fekk fa leer incha allah taala. yàlla taxawal ñu yombalal ñu ba lépp luñ ñu fa mën a laaj mooy suñu ñetti question yi ñu fay laaj ñu mën a tontu mooy kuy sa borom, kuy sa yonent, luy sa diine. yàlla na yàlla yërëm ñun ñëpp ñu bokk ci waa aljanna. yàlla nañu yàlla dugal aljanna yawmal qiyaama. yàlla na yàlla may ñu mujj bu rafet. yàlla na yàlla sàmm ñu ñun ñëpp ak suñuy njaboot. mbokk yi yàlla nañu dugg aljanna ñun ñëpp nekk ak suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. déglul kaddu gi soo bëggee bokk ak ñooñu nekk ak yonent sallam. jëf yi bari nañ lool waaye maa ngi lay dénk jëf ci macha allah. mooy bëgg nga dem aljanna naam, bëgg nga nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam naam. yàlla nañ ko yàlla yombalal. kon jëfal jëf ji nii may wax incha allah na nga ko jëf def ci loo mën. mooy taxawul jirim koo xamante ni ñàkk na way juram na nga ko taxawu macha allah. am na ay association yoo xam ne ci la ñuy liggéey def ci sax alal naam alladina yunfiquuna amwaalahum fi sabilillah macha allah. bokkal ci ñooñu nga xam dañuy joxe seen xaalis ci yoonu yàlla. lan moo tax mooy bëgg nga nekk ak yonent bi aljanna. jëfa ngi nii boo xam ne boo ko jëfee incha allah taala di nga nekk ak yonent bi sallam aljanna. taxawul jirim àndal ak association bi mooy taxaw jirim incha allah taala. nga def sa alal def ci loo mën, jox ci sa temps bi idnillahi taala. ñu ngi ñaan yàlla na yàlla barkeel taxaw jirim. képp ku taxaw jirim yàlla na ko yàlla barkeel boole ko yonent bi sallam aljanna. yàlla na yàlla dugal ñu ñëpp aljanna. donc taxaw jirim tàllal na leen loxo ngir ñu taxaw jirim yi incha allah taala. kàddu gaangoog macha allah. yàlla na yàlla dugal ñu ñëpp aljanna. kon nañu taxaw jirim incha allah. nañu taxaw jirim, nañu génnee suñu alal ndax yowmal qiyaama bés la boo xam ne yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata allah bi qalbin salim. alal du fa njariñ, doom du fa jariñ, lenn du fa jariñ. lu fay njariñ mooy jëf ju baax. jëfal jëf ji mooy taxawul jirim yowmal qiyaama. yàlla taxaw la ci aljanna yi gën a kawe ya. yàlla nañ ko yàlla yombalal. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.